bismillahi irrahmani irrahim wa tiini wa zaytun tiin mooy garabu fig zaytun mooy garabu olive almakulayni wala ñu ni tiin ak zaytun jabalaani bicham ñoom ñooy meññ montagne yi ñooy meññ fig ak olive benn ñaari garab la wala place ya ñuy ta wa tuuri sinin ak tuuri sinin mooy tuuri Seyna mooy montagne xeer fa yàlla waxe woon ak Muusa yonentam ba dégg nga sinin nee ñu al mubarak lay firi wala al xasan bil ashjaari al muthmira wa hada al baladi ak bii dëkk al amini bu wóolu bii nga xam ne moo di Makka li amni nnaasi laa yudlamu fiihi ahad yàlla du fa saxal kuy tooñ nit ca bu jëkk lislaam it du ko fa saxal su fa amee lu gaar la te dana ko fa dindi ba mu set lu mu giñ laqad xalaqna al insaana bind nanu nit fii ahsani taqwiim ci yemale gu gën a rafet ay cëram yem meloom moo gën a rafet meloy bàyyi ma yi moo ko gën a civilisé gën koo jekk nu mu taxawee gën koo jekk nu mu yootoo ñamam suy lekk nit a ko gën jekkale bàyyi ma kii sëgg fekk ko fa gémiñ ga nit nag fab loxoom mbaa ak kuddoom di ko dindi bu jekk summa radadnaahu gannaaw ga nu delloo nit nag ñenn ñi asfala saafiliin muy gën jaa suufey ñu suufey màggat néew doole ba mënatul dara mujj lu ñu daan defal gone gu ndaw ñu di ko defal illa alladina amanu waaye de ñi nga xam ne ñoom dañoo dund ci ngëm yàlla wa amilu saalihaat te ñu def lu baax dund ci loolu ñoom falahum ñeel na leen ajrun yool xayru mamnoonin budul bu ñuy dagg bu ñu demee ba seen kàttan néew mënatuñu la ñu daan def ci lu baax it yool ba ñu leen daan ponte di leen ko bindal par waxtu wu ne moom du wàññi ko xadis dikk firi ko sunna gën koo leeral ida saafara al muslimu wala muuminu aw marida kutiba lahu maa kaana yacmalu xaadiran muqiman saxiixan bu nit jullit ab jaamukatu yàlla su feebaree wala mu tukki ba jotatu la def naafilaam ya mu daan def nee na dañu koy bindal yool ba na mu daan toll du wàññiku dara su màggatee ba tëleet noonu falahum ajrun dañuy am yool xayru mamnuunin budul bu ñuy dog mukk fa maa yukadibuka baadu biddin yow yéefar moo gannaaw loolu lan moo la weddiloo ba nga naan yàlla du fay jëf yi ëllëg ndax kenn du dekk alaysa allahu bi ahkamil hakimin ndax du yàlla nekkul di ka gën a mën a atte ci ñi atte ñi moo ci dàq atte ana kay kon de xaw ma loo weddee bismillahi rahmaan